yen ñi sétane Alfurqan TV abonné len té ngeen lal tous notification bi té ngeen aimé vidéo bi bu len ci tayel ben yoon abonné fo xongu fi la bëssel lal sonori gi vidéo bu ñew ngeptel ci barkelu bo paré nak aimé ta partager vidéo bi ngir sa yeneeni mbokk jot ci jangeen jëf Alfurqan bidaji bidaji isaxal sunna الفرقان دج بدا لسخن سنة الفرق بين الحق والباطل الفرقان. فيك يا نجي تكسر تانك فك برام بجرمي لمولو مي توتي توتي مولو مولا يلا فك كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ما بيان غلظ تحرير قتل الإنسان نفسه. ما نعم أرام بوخنا أرام نكو دوم آدم جدي راي بكنم. رب تبارك وتعالى أرام لهم لا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما بلين رئيسين بط يالله بفلين يرم بكر في جلي أن يرم حديثي جلون وخمنا في مثل إلى بكر جت بنت يرم جلون وبكر يرم حديثي جلون مودي أنه لا يصح النظر فيما لا يملك ابن آدم ولا يلزم به شيء على حديث جعل بوخنا في بوخنا دفتا وخنا دوم آدم جي تنيل النظر في لوخنا نيوكو اللي في جامر تنيل في النظر على الجامر تنيوكو ماي تنيل في النظر تنيل النظر ما في تنيل في سابر يري تنا سرخ أصب دي تنمي tam sene ni nga momul soñu lo ci nifa fu waxon lu mel non yit nak dara woruko ndax momuko su ko waxon dara woruko xam nga ci doon lo mom boko xasse ni sir koku day war ci yow day war ci yow nga war ko joxe comme ni ko waxe won su fekke sax bi nga waxon amna way nak su fekke ne momo ko ko fi jambur la da tay tahrim la'n al-muslim wa kadhalika a'yan al-kuffar ما لم يتيقن موتهم على الكفر كأبي لهب وأمثاله بقيتم رد أبي يسر وحنا لعنه الله ولا أبدل يسر بسفكي يسر بطيع ولا محمد من جدل كيف بلن الله وحنا لعنه الله يالنا كي يالا رد لعنه الله لمسلم ويالا داكناك في سورة يالا داكناك في سورة فكرة خبار xabar bobu yoro gut ndax xaba bo lu dig mu jëm kon lolay tax du dagal bu boba jinit bi nak mom dagalul wax yaron tou sallahu alayhi wasallam dafa la amul muslim ka qatlihi kon mom jallu ci hadith bi rebb ko mom ray ko ñoo mahmulun ala man fa'alahu mustahillan ki nga xamne dafa ray bokkom fekk dafa japp ne li lu dagal la dagalal ko amna lu haram limu lank ne man li dagal na ci man dem ray bokkom koku mom la chakane teser la sax mom yemut ci rek def na lu harama ay teser ñaaral li lan ci borom xam xam dañ al murad bil khulud tul al mufti kama yuqalu qallad allah multahu wa sultanahu ni le li yaron tou sallallahu alayhi wasallam wax ne ki nga xamne dafa naan toke hadith bi jorlon na wala ki ray bokum ci montagne ñana yowal qiyam day nek rek continuer nek mu khallad ci sawara ay tax ba faaw ñu na sax boobu kon liñ ci jubli su fekkee ne ku gëm yàlla la faatu wàll na gëm yàlla liñ jubli ci sax gi mooy dana fa yàgg ndax kat léeg-léeg ci waxin loo xam ne du sax ba faw ñu di ko wax ñu di ko tudd sax léegi la nga gis ci ñaanal nit ne ko buur wala yu meloon yàlla na yàlla saxal sa nguur wala yàlla na la fi yàlla saxal ñu xam nga ne kenn du ko sax waaye liñ ci jubli mooy yàlla na nga fi yàgg ñu ne kon amaana xulóot biñ ci jubli mooy bu mel noonu kon mooy sax boobu نتقول بمن أن هذا جزاؤه لو جوزي لكن
ينكر لله أنه لا يخلد في النار مسلم فصار الإسلام مانعا من الخلود. لو واحد دغر لا في بكار ييغا خامني اغوني تي كيفر با نوبي ني واختي ني كو داف نانغام ماغي دغ سا ورا صح صح ني نه كوكو سو فكوني دنجكاي مبوغل لولو موي مبوغلام راي بكام دال تا تايكو مو خام بكانو بوبام لا مو خام بكانو بنين جوليت لا kokum mbugalam moy sax sawara faw fu fekkone dañ koy mbugal tan lay koy mbugal moy su fekke mbugal mi amut len lu koy téré sax su mbugal yépp dajono su amut len lay téñu gënne ko sawara lolou bobu bu boba lay doon waye nak su amé lo xamné mo koy téré sax ci sawara lu melni ngëm yalla kon su boba du sax ci sawara waye nak man na fa jaari to sawara mom la yaa billahi yandu ko sax musibala tan ci yalla mo بتي أن هذا الرجل ممن أعلمنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه نفذ عليه الوعد الوعيد من الفساق، ولا يلزم منه أن كل من قتل نفسه ينفذ فيه الوعيد ويقضى عليه بالنار. من يدق الحديث بيت منين ندين يوني موحنا بيجود بثورة تكاسيني يوان كبير الإسلام ولا يمنعنا من منا دون لو خامني استسيال لي جيمي دون يونس بن صلى الله عليه وسلم نيت لي نكو ني سي موم لي يالا ديغي وون دالنا سي كوم خامني فاتونا في انام غو خامني يالا نينا ثوار لاي صح سوكو فخالو سي نيت موم كوكو سو بوبا لولو دا سو ورا جيم اندك ني لولو دو تخ كيب كو ديس بكار بوبا رك ليكو دال دالاي دال لو يتم واخلا تي يون واخ بطيء أما يخونا بينيه يحتمل أن يكون قوله من أهل النار أي إن لم يغفر الله له، ويحتمل أن تكون منام دعي جابني أمانا لم يخني سوى صور لبك ما يتفكين برمب تبارك وتعالى جدلك تفكين جدل مطلب كوبو أمر دان المشكلة أمر طول لك يعني ينهي لأجي واجه وذكون بفنك كلون في الإسلام ويؤيده قوله لا يدخل الجنة إلا نفس المؤمنة، وفي حديث عمر لا يدخل الجنة إلا المؤمنون. أم ينكون يوم أمانة دنيا نكون إجلت جناو نحن دنيا سخت وراء أجتم لأجل حديث دي من ينلو جنينلو عمر نكون أجلت دودو بسوارا دخلوا الديوان دودو كون أجلت دودو أجلنا كون لول ديواني كوكو كون دون لول جلت. ray bakkan ñu ci ray bakkan leg leg am masala yo xamne day jaar ay jeyo di ci am leg leg ci borom xam xam yi lenn ci masala yi am ci occident legi ñi ngi jeyo jeyo bu metti ci seeni tribuno ndax ki nga xamne dafa am febar bu ko dal wopp na wopp ju metti yo xamne metti bu jegg na doy ko docteur yi lott nañ fi faj nañ ba mënu suñu faj ñu tudd rek yaram bi di metti di jéggi doy ndax kooku sañ na signé ne dafa bëgg ñu tigir ko mu dee ndax mu nopp lu metti mu metti te amatuñu yaakaar ci ne dana wér loolu ñoom bu dee ca waa faw muy waa sugal jiyoo nañ ca lenn turbino yi dagalal nañ ko yeneen yi ci def xaraamal nañ ko. waaye li wér moo di l'islaam moom li fee bakkandaa ngi ci kaw foof di dund ca faatoogut daganul ci ab di nit mu di ko faat ci anam gum mën a doon daganul ñëw fekk ku feebar ñu ne feebar bi dafa metti nañ ko rey ndax metti bi mu ngan téemuj ndax su fekkoo ne lu mel noonu dagan na kon waa jii rey boppam ci jaas yi kaa boobu moo ko dal moo di dem na ba metti bi jéggi na dayoo dara gaa ngi sottiku ci anam boo xam ne amut lu ko téye métti bi metti na te xamul lu muy def mu jël jaasi ji rey boppam gis na résultat bi ñu ko jural mooy tàgg sawar waliyaasu billah. beneen li ci def mooy jullit ñi nga xam ne dañoo dem ba yéefar yi ëw leen ci wet gu nekk du leen lor lor gi metti te amuñu benn moyen buñu jëfandikoo
ñu jékki jékki takk ay dynamique fekk ay béréb yoo xam ne ay yéegara fa nekk ñu ne ci seen biir jékki jékki taal ko dee ci biir royaale mbooloo ndax rey bakkanu boppam ci anam googu luy dagan la lenn ci moroom xam-xami tey ubbee nañ ne loolu daganu rey bakkan la xaru la bokk na ci ñu wax loolu Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz mu nekkoon mufti al mamlaka al arabia saoudia rahimahullah nee na loolu xaru la waaye yeneeni boroomi xam-xam gis nañ ne loolu dagan na fiñ ko teg moo di dañ ne waa ji kat li mu def xamoon na ne dana faatu su ko defee waaye nag munta bañ a jihaat te amul beneen moyen bu mu jëfandikoo ñu joxe ci misaal ñu ne lenn ci saxaaba yi kenn ci ñoom daana jekki ba mu yàgg mu seen mbooloo moo xam ne ay yéesër lañ mu jekki-jekki jël jéeféem rek kàdd ci seen biir di xeex leer na ko ne lu ëpp juróom fukk wala lu ëpp téeméeri yéesër mu ne ci seen biir xam na ne moom du mucc moom ci boppam danañ ko rey waaye nag bala ñu koo rey lu mu ci mën a rey dana ko rey ñu ne kon kaa boobu day xawoon roo ak bii waaye boo xoolee am na tuuti sew-sew bu la doon wutale moo di ne danañ ko rey bokkul ak ne lii mu def moom moo rey boppam lii mu takk ba taal ko rey gi duñ wax ne yéefar baa ko rey waaye moom moo rey boppam ala kulli xaal masala bii ak yu demee ne moom bokk na ci masala yi nga xam ne dana jafe ñu ubbee ci ubbee goo xam ne dañuy wax àdduna bépp ko bokk dagan na wala daganu rek ñu jël ko noonu dem ndax masala ijtihaad la moo tax li ma jàpp ne moo ci gën a maalu béréb buñ nekk bu nekk fa loola di ame nañ xool mufti réew ma nga xam ne xam ma dëkk ci réew ma xam la xew dëgg-dëgg xam ni yëf yay doxe tañ xam ci moom ak ragal yàlla ak atte yoon ñu déglu ko lu mu ca wax ñu jàpp ne loolu mooy la jaadu buñ ci jëloon misaal ca Palestine mufti Palestine moom dafa ISRA dafa ubbee ne loolu moom dagam na kon seen mufti ci boppam ah mooy ci xam ci borom xam-xam sharia ubbee na ne dagam na ci ñoom ñu sol seen yooyu yi ñuy sol ci xeeti ngànnaay taal ko ci kanam yëfe ni tudd nag ay sabab yu bare bare yoo xam ne moo tax moom mu wax daganug loolu waaye nag ki ne dagan na ca Palestine bu tax nga jóg ne dagan na fenn fu nekk fu jëli di doxe fu nekk xañ naa sol ngànnaay di cëppeeli ci biir yëfe taal ko faatu ñu faatuwaale ci am na ci yoo xam ne bu ko defee xam lañ tudd béréb boo xam ne jihaad daf faa taxaw yéefar yi song nañ jullit ñi di leen faagaagal guddi ak bëcce di mag seen i kër di rey seen i njaboot muy ay góor ak ay jigéen ak i màggat ak seen i ndaw te yoruloo benn moyen boo xam ne moom nga mën a jëfandikoo ban solution moo am foofu kon su fekkee seen mufti ci boppam wax na ne dagan na ñay fayu ñu fayoo nii su boobaa mën nañoo jàpp ne am na li mu wax fu mu ko teg ñaareel bi gis na Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala ci majmuul fatawa ci xaajub ñaar fukk ak juróom maanaam tom 25 ci xëtum ñaar téeméer juróom ñett fukk 280 mu ne fa yanbaghi lil mu'min an yufarriqa bayna ma naha allahu anhu min qasd al insan qatl nafsihi aw tasabbubihi fi dhalik wa bayna ma shara'ahu allah min bay' al mu'minina anfusahum wa amwalahum fi sabili ñaari mbir neena war nañ koo xàmme mudi li yàlla araamal ci jullit bi jekki-jekki rey boppam comme yu mel ne masala yi weesoon léegi kooku moom yàlla dafa xaramal nee na waaye war nañ koo xàmmee ak li nga xam ne sharia daf cee woote mu di jullit yoo xam ne dañoo jaay yàlla seen bakkan waaw dañoo jóg di jihaat ci jihaat ci sabilillah kooku dafa jaay yàlla bakkanam kooku dafa jaay boroomam bakkanam inna allah ashtara min al mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahum al janna ginnaaw nag day jihaat fi sabilillahi te yéene jooju la yor li wér sa yor mooy sa yor
ci dem ba àgg ci situation àgg foofu nga xam ne ngay jafe-jafe yooyu mbokk yooyu àgg te yor na sell wér na ne dafa ijtihaad pour kayal kaddu yàlla waaye nekkul di feex rek pour ni tooñ nañ ma damay fayu waaye dafay feex ngir taxawal l'islam ngir kaddu yàlla foofu mën naa rafet manees naa rafet ci moom njort ne faatam boobu doonul faatu boo xam ne faatu bu yàqu la ndax bu fekkee ne yéene jooju la am te noonu rek la am ci moyen bu mën a jëfandikoo ci xeex kon loolu rek moo fa sos rawatina su fekkee na seen borom xam-xam ne l'islam ubbeel nañ leen ci loolu nga xam ne xam bu ubbee boobu moo tax ñu dugg ci loolu borom bi tabaraka wa taala mën na leen a yéegal mën na leen a yéegal ci ñi nga xam ne dañuy am naqaama bu kawee insha allah badala ñuy bokk si ñi nga xam ne dañuy wax ne rey na boppam wala xaruna wallahu aalam ala kulli xaal masala la boo xam ne ci masala yi sew yi xóot ci la bokk comme li ma ko waxoon ci commencement bi mu ne ci te ifta ifta boo xam ne da ngay wax ne lii rek mooy atte bi kenn fu nekk ñu mën ko faa tabbi ci àdduna ndax nit ki léeg-léeg mu dem ba loru amul beneen pexe amul beneen pexe loolu sos si wallahu aalam wa sal allahu wa sallam ala nabina mohammad wa ala alihi wa sahbihi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا